C'est mon bien pour nous. C'est mon bien pour nous. Mais si tu as dit que tu as dit que tu es un champion, je vais te dire que tu es un champion. Mais tu as dit que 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 combien de combats? Combien de combats? Mais je ne fais pas de combats. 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 Je Ah ben non, parce que c'est situation tamit mom sako do na ngou djel avance bu ngeen djel bi na combattre du ko yek pour man quoi vraiment lolu mom sen choro rek kon na tor bi ci mbeuri la non bu mu sori parce que xawma au fond bi nous l'aimé sen ko nan mais man ba tafa ngeen djel avance dafa yo non fiche kat ce combat de ngi koy dox lu saxla ma nga perdre yek di waxat ci to solution comment d'accord tay serigne bu la baye proposer won claf nala mo bëgg def ben claf yeen mo ngi choisir wala serigne paré wul pour dugg ci ben claf claf wu don nañ ñu bolé mal rek fa allo salam aleikum ku baax ki no def allo allo wa yokal voix bi mo dégg la allo allo wi maalekum salaam ku baax ki no def maay jaar zambala ci lo ne deguñ la de yokal ki bi touti maay sante yalla bu baax alhamdullilah ok ani wa mbaaw wa wa mbaaw ngi fi rek di nako sama bes am nga jam sante ma yalla bu baax alhamdullilah ma sha Allah wa la ngon deglu sama wajjo ci serigne jaar di bari de wa mel wa tokay ana yu bari yo xamanteni beureum o comprendre degg na li mu jota wax fofu nonu yeb nga ne da nga degg mu ne degg na li mu jota wax fofu nonu yeb wa comprendre ko mais bu toge ba taxaw ba tok fofu ba nangou ne man dan nako are da nga bëgg bu mu gennat ci ben plateau di wax ne dafa comprendre ko wa degg nañ mbabat mu dan deggal ñun bobo dañ doon daan ci biir yalla def na la ben yoon lañ mësa bëre ba fat mu daan ben yoon comprendre dañ won serigne jaar lo de bo wax mom xamna ci da bala li ma def ci mbapat mom xaj bi xajaat dama ko man fi mbapat doon mité fa la doon jëlé ay lamb fi mbari yépp doon wacce dem na ko ben interview mu né rek di day rek baye mom mo def man rek def nek ñepp nek fi man may jël ay lamb comprendre wa may ati bari wax dañu beureu mu nak ben ané la tok saison blanche té ni mu démé la sanction la amone ñu aj ma beureu non la démé lamba ci ñu ñu ken rawantaw xamanté nañ bu baaxa baaxa baax moy sa gëjë beure dégo li wala mané la ñu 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 rawanté nak suñu biir ken rawul ken affaire gën sen nek la rek yéen ñaar ko ëppale lu mu daan da ngeen a mat da ngeen a kii yéen a 1-1 la wala 2-1 wala dafa am dama ko daan arène mu daan simple benn yoon lañ mësa dege simple dama ko daan arène mu daan na simple lool la ok léegi mu bëgg fan la ma rawee dégguma fan la ma rawee ci lam moom fan la ma rawee ci lam mu ngi nii toog laaj ko mbër wuyu mbeur waaw maala ziar da nga sawati war de la beug ba champion way ñu lay beug wet da def way man dama am ben question mu lay laaj fan ngeen ma rawé ci lamb yow fan nga rawé ci lamb zambala waaw ñu mo am ba yep way waaw ba bay lay tan ba ci beug lay tej zambala sore la deug at lan nga mbeur ga champion ngi nangul wax comme il faut deug ma wa mais bëgg bëre ak man bu mu tax ngay waxlom ñu taxawul boy fay nga mujjé daan wa do taw nañ ko lo ba ngay wax dama la déglu ngay wax dama déglu par respect ba ma yow taw fa ku poter as wa déglu dama déglu par respect man musuma génn wax la wax di ñaaw déggu ma musuma génn wax la wax di ñaaw wa xama ñu rek ma paré man loolu sama affaire man loolu sama affaire wa xama paré rek xama paré jox na mbeur yëpp resté wa boy fay nga mujjé daan machallah ba bo fe ngou beugé da machallah voilà champion ba c'est pas ma ki digé da na champion ma daano len mais buñ lamboyé duñ beuré bu li xam dara
non non serigne diar numéro 2 man waruma le de wa lo nanguna man waruma la dan ba bari dilewul deggu mo man man waruma la dan ba bari dilewul ah bo dalé ko wéri ké rek mais fo tok dara sigé dara serigne diar amu sas deggu mo la parce que nga tok plateau bo tok né man danuma la mais lolo am mais lolo dang ko wara léral sénégal yépp xam ko luy léral lolo dang ko wara léral wax né dama la dan aral sénégal yépp xam né dama la dan lolo nekku yama kay wax mbeut né né lolo nekku yama kay wax non da nga wara le parce que mono tok plateau bo tok né ma dan zambala affaire yoy non té lolo doxul quoi la ba du lolo zambala zambala da ngay nangou togal ñun ñëpp ay mbeur lañ ay adversaire la zamb comprendre ñun ñëpp ay mbeur lañ ay athlète lañ ay adversaire la ci biir comprendre mais ñu mënta xal rek ñun ñëpp ñoo bokk nday ñoo bokk ba mais gor gor rek buñu waré xolo gor gor buñu waré bëré rek dinañ bëré ci gaay loolu la saxal dal gor gor ñu ngay waxa gor lay dal gor gor ba gor gor rek sa dama boy fay nga mugué dal boy fay dama gor gor boy fay nga mugué dal boy fay boy fay la mugué dal boy fay ma ngay dal dama dal mamadou ndiaye wacc mamadou ndiaye man dama deggul dama la dal tek ci mamadou ndiaye wacc doora bëré boy fay wa man bo bari yow bari bari na fek franc bari fek dagassar dal fi cobra dal fi capitaine ken xamul len wa xamu ñu yow ñu dal ken xamul len wa xamu ñu man suma bëre ak ñom wa xamu ñu xamu ñu di waxtan xol affaire dafa waxtan lamb am ba am gisul lamb di fi nañ jëm xol roy ci ay grand non c'est non c'est gars fu ñu comprendre quoi salam ngeen motul ko fu tolli pour am combat mais du non nak rek non dama la nañ jëm nañ ñun fini génération nañ jëm ko ci balla ga ko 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 seen ñu di jaaté ba réseau tir comprendre mais ñun tégginté bi mo tégginté mo wara jël wala wala la nga bëgg sama la ñu do wote dégg ma la man dama la ben affaire man waruma la wala luy sa wote luy sa wote lay luy sama lan luy sa wote ci plateau bi la bëgg xam li sama wote moy man nga léral sama digënté ak yow ko bay ko tok nan danuma dama la dan jëlé bu lér nak oké leg jéma nangou ko da nga bëgg bëri wala da nga bëgg bëri Serigne Diaye wala da nga revendiqué ay bon bëri Serigne Diaye nang ma andi avant Serigne Diaye han ma la dan oké jël ma la dan gën ñu léral ko wa ako léral nga bëgg wa dama la wal bra ko plele plele dama la dama la ya fule ngi ayo fule nga na lera bu jottu ko nek lera bu lera nga jottu ko ko nek xamna ba ndjay alquran dañuy fay mais zambala dama la tuddi sa son sax la xal guddina nek lera bu ja xamti mais serigne est ce que jottu tay nga jël ko aja allo zambala est ce que jottu nga jël ko zambala ñu ngi lay jajeufal naam da nga mo bëgg lera lu ndaw wa gis nga gaay ñu fi génération bobu non ñom ñep amul kenn ci xamul zambala xam nañ ma bu baaxa baaxa baax ciolé fi nek ni rek mais d'accord zambala da nga neex nak zambala essay rek essay rek ma ñaan la zambala mu sino na militaire yow bu sugal dara chef de l'état mo dafa def ngaay dugum jënd bi zambala goor ñu bis nga wax la may wax bolé wuñu ñaan numéro 2 eh serigne ndjay wa ak jël dara chef de l'état mu soko jël man mu ko jël dara chef de l'état 2016 dama jël dara chef de l'état fatal 2016 yow bi nga lay faté kam mo jël dara chef de l'état sama dara chef de l'état sama catégorie ma jël dara chef de l'état nak rek nak mbur ya ngi ki dé wa yow ba jël yow ki dalay roubé fat ak jël jël daano ken rég la daan ma ruy nak ñoo bokkon équipe nga lé 2016 da la wax xam nga ba li ma lay wax bi nga représenter faté hein daano ken daama ken équipe jël groupe bi yow daano ken da deug la mom wa man sama catégorie ma jël ma bëré ñetti fan ken daanu mo deug la lissane champion wa 1 kg wa diga tu es un très grand champion zambala xamal ah comédie bi ngay bay tan ngou dama la jël bu leer ah ok voilà mais gor gor la inshallah de ngou ma sonna ci bu baax inshallah de nga ay ci zambala ma nglay jajjeuf dila contane xamna bu temps amé di nga ñew top ci plateau bi mu gëna leer ndax xamna né internet yi nam nañ la da fan yépp dañuy wax li nga xamantene moy pour nga ñew ci plateau bi ñu lay jajjeufal Masha Allah, il y a une sanction, il y a une sanction.